قد وجبا له لنا من خدم بركة الذي الوجود والخدم قد وجبا له لنا من خدم سبحان ذي البهاء. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أسألك علم الخائفين منك وخوف العالمين بك. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi comme niñ ko fas yéene baaxoo defee alxames bu nekk ak dimanche bu nekk ñu defal leen ay gëstu ci lu aju ci wàllum sëy ak wàllum famille ñu di ko toxalee ci benn téere bu ñuy wax at-Tahiliya lil Hayaati Zawjiyya. tey nag thème bi nga xam ne moom la ñuy def moom mooy soññee gi nga xam ne lislaam soññee na ko ci lu jëm ci wàllum sëy nga xam ne lislaam soññee na ci loolu jëmale ko si ñeenti tomb bu njëkk bi bu ñu xoolee alquranul karim lu toll ci 146 aaya yoo xam ne dafay wax di jëm la ci wàllum famille ak li nga xam ne moom moo di sëy ak loo xam ne dafa jëm ci wàllum papa ak yaay ak doom ak dépense ak yu ni mel. loolu li muy tegte la moom mooy importance ba nga xam ne l'islam jox na ko société bi lu jëm ci wàllum sëy ak famille. ñaareel bi topp bu ñu xoolee xadis nabi sallallahu alayhi wa sallam tamit noonu la maanaam xadis yu bari day wax ci lu jëm ci loolu nga xam ne lim bi sax maanaam mënuñu ko takk ndax bariwaay bi. boo xoolee tamit li xam ne moom mooy ijma lu mel ni fiq al islami buñ ko xaajoon juróomi xaaj maanaam benn xaaj bi nga xam ne moom moo des juróomi xaajal bi lépp buñ xoolee ahkam yi muy àtte day jëm ci wàllum lu jëm ci wàllum ngorook wàllum sëyeg lu jëm ci wàllum ñaari waajur ak yu ni mel. yaakaar naa loolu li muy tegtale moom mooy importance bi nga xam ne l'islam jox na ko société bi mu jëm ci wàllum famille ak ci wàllum sëy. boobu mooy tomb bu njëkk bi. tomb bu ñaareel bi moom mooy yool yi nga xamee ne ni l'islam préparé na ko nit ki nga xamee ne dafa dakk soxna moo xam góor la wala jigéen gi nga xamee ne dafa am borom kër nga xam ne ñoom ñaar dong ñoo ko mën a am ku dul ñoom ñaar maanaam mënu koo am. par exemple célibataire mënut a am ci yool yooyu noonu. yool bu njëkk bi moom moo di lan dépenser ci li nga xam ne moom moo si njaboot. loolu dañ ciy tënk rek benn xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne benn yool bi nga xamee ne da nga kaa jël def ko ci sa njaboot moom moo gën fuuf alal ji nga xam ne da nga kaa jël def ko sa njaboot moom moo gën fuuf alal ji nga xam ne da nga kaa dépensé ci yoonu yàlla dépensé ko ci say jaam wala alal joo xam ne da nga kaa jël daal koy saraxe. yaakaar naa loolu am solo la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dinaar anfaqta fi sabilillah wa dinaar anfaqta fi raqaba wa dinaaran tasaddaqta bi ala miskinin wa dinaaran anfaqta ala ahlika a'zamuhu ajran alladi tunfiqu ala ahlika. kon yaakaar naa financé ci li nga xam ne moom moo sa njaboot ak ci li nga xam ne moom mooy sa soxna loolu maanaam nit ku amul soxna mënu koo am. ñaareelu bi nga xam ne moom moo ci topp ci yool yooyu moom moo jëfe li nga xam ne moom mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax am na benn xadis boo xamee ne dafay wax ne daa am mbooloo boo xam ne dañoo ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi dañoo ñëwoon ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy laaj naka la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamoo yàlla subhanahu wa taala. ñu daal leen di xibaar daal leen di wax leen nii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamoo ñu mel ne dañ koo xaw a xeeb daal waaw ba mu yóbbee leen ñuy wax naan man de damay bëccëg yëpp guddi gi yëpp damay julli te du ma nelaw kii ne bëccëg yëpp damay woor maanaam te du ma dog maanaam kii ne man du ma takk soxna dégg nga wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax daal ne leen yow diw yaa wax lii yow diw yaa wax lii yow diw yaa wax lii daal di waat ne man maa leen gën a ragal yàlla foofu te damay woor di dog damay julli guddi gi damay nelaw waaye damay takk soxna. léegi nag képp koo xamee ne nii dafa bañ sama sunna kooku maanaam bokkul ci man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. beneen yool bi nga xamee ne ni tamit bokk na ci yool yooyu moom mooy dimbal gi nga xam ne moom la soxna dimbale maanaam ngir nga mën a jaamu yàlla dimbal gi nga xam ne moom la soxna si pour nga mën a jaamu yàlla. loolu ñu gisee sëñ bi mu ngi koy ñaan wa zawjatan salihatan tu'inu alal birri wa tuqa yaa mu'inu comme ni ñëwee ci bayti ba. kon yool la loolu maanaam ab yool la soxna soo xam ne lay dimbali ci jaamu yàlla yool la boo xam ne yool la bu rëy la.
ci biir loolu rek maanaam mën na cee sukkandiku xadis yi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne yàlla yërëm nit ki nga xamee ne nii dafa tëdd ba guddi mu jóg di julli daal di yee soxnaam mu daal di bañ mu jël wis ndox daat koy wis ci kanamam maanaam pour mu daal di jug daal di julli te ba tey di ñaan yàlla na yàlla yërëm nit ki nga xamee ne nii jigéen ji nga xam ne dafa tëdd ba guddi mu jug di julli mu jug di julli yee na borom kër pour mu julli ak moom mu daal di bañ mu jël ndox daal koy wis ci kanamam te yaakaar naa man ñun ñi ñëpp ku nekk bëgg nga sa morom bu wéetee di la ñaanal rawatina ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa lu am solo la. bokk na ci yoon li ba tey yar li nga xamee ne ni moom moo di lan maanaam sa njaboot nit ki amul soxna mënut a am yool boobu noonu ndax boo amul soxna mënoo am doom bay yar li nga xam ne moom mooy sa njaboot ci lislaam kon yaakaar naa loolu lu am solo la loolu rek mën nañ cee jël benn waxi comme anecdote benn borom xam-xam boo xamee ne dafa mënoon jaamu yàlla lool koo xam ne dafa taxawoon sunna waaye daan la wax naan daam benn sunna soo xam ne dafa maa faat moom moo di lan yar li nga xamee ne moom moo di awlaat ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na foo ak Xasan ak Huseyn yoo xam ne moom moo nekkoon ay sëtam lañ daal leen jël di leen teg ci ginnaawam waaye moom borom xam-xam bi mënut a am loolu ndax yàlla subhanahu wa taala war a sëgaleewu ko li nga xam ne moom moo di lan maanaam ak njaboot kon sunna soos daf koy faat yaakaar naa kon loolu li lu mat a bàyyi xel la. am na benn xadis boo xam ne jëm na ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy wax mu ne nit ki nga xamee ne ni dafa am ñetti njaboot daal leen di yar ci yarub diine yarub lislaam rafetal ci ñoom bañ mat a takk soxna mu daal leen di maye kooku aljanna ñaan na ko loolu yi nit ki bu fekkee ne amul maanaam soxna ba am njaboot du mën a yar boobu yarub lislaam ci ñoom yool bi nga xamante ni tamit moom mooy yoolub juróomeel bokk na ci muñ gi nga xamee ne nit ki daf koy muñ bu fekkee ne soxnaam faatu na wala benn ci ay njabootam faatu na yool boobu nit ki maanaam mënu koo am mukk lu dul ne dafa am maanaam soxna wala mu daal am borom kër ndax day wax na sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jigéen dañoo ñëwoon ci moom daan na ko yow góor ñi rek ngay nekkal maanaam góor ñi ñoo ñu ëpp doole ci yow dégg nga wax ci daat koy ñaan na ko may ñu benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen dig benn bis ba bis wañu ne mu daat fay dem daal leen di waar daal lay wax na leen maanaam amul benn jigéen boo xamee ne nii dafa am ñetti tuut tànk maanaam ñu daal koy ñu faatu daal di koy jiitu lu dul ne tuut tànk yooyu noonu dañoo nekk yiiram maanaam di ko nekk baara pour mu daal di dugg li nga xam ne moom moo di safara am benn soxna bu nekk ci moom daal koy wax na ko nag bu fekkee ne ñaar nga am mu daal di jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko waaw maanaam ba tey daal di ñaar te yool boobu noonu nit ki bu fekkee ne amul soxna maanaam mënu ko am bokk na ci tamit kadaalika maanaam si yool yi yool bi nag jigéen dong moom moo ko jagoo maanaam góor bokk ci maanaam nit ki jigéen ji nga xam ne day topp borom kër day topp borom këram kon ñi nga xam ne am nañ borom kër nañ topp seen borom kër bu baax ñi nga xam ne amaguñ borom kër buñ amee borom kër nañ jéem a góorgóor bu baax ci topp seen borom kër ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne amul benn jigéen boo xamee ne ni daa faatu te bi mu faatoo borom këram bi daf koy gërëm te du dugg àjjana ayyuma imra'atin maata zawjuha anha raadin daxalal janna maanaam ku góor ki faatu na waaye bi faatu gërëm na ki nga xamee ne moom moo di soxnaam si kooku amul maanaam day dugg àjjana dégg nga wax ji am na beneen xadis bi siw ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ida sallatil mar'atu xamsa maanaam fekkee ni jigéen dafa julli juróom daal di woor weeru koor daal di wattu li nga xam ne moom moo di fayam daal di topp borom këram maanaam dana dugg li nga xam ne moom moo di lan àjjana dégg nga daxalat jannatu rabbiha loolu nag moom faatoo kon yaakaar naa topp borom kër lu am solo la donc kon ci tënk rek yool yi nga xamee ne maanaam nit ki dana ko am bu fekkee ne am na soxna mën nañ kaa tënk si juróom benn yi maanaam bi si njëkk lim nañ ko moom moo di dépense bi nga xam ne moom ngay dépense njaboot ñaareel bi moom mooy jëfee nga li nga xam ne moom moo di sunna ñetteel bi moom mooy dimbali nga al i'anatu ala ta'ala maanaam dimbali sa soxna di la dimbali ci topp yàlla ñeenteel bi moom mooy yoolub li nga xam ne moom moo di ñeenteel bi yoolub yar xale yi yar gone yi ci kër gi juróomeel bi moom mooy bu fekkee ne kenn daa faatu ci ñoom ñaar muñ googu ngay muñ loolu ab yool la juróom-benneel bi moom mooy jigéen ji nga xamee ne ni dafay topp maanaam borom këram. kon foofu noonu ñetteelu li nga xamee ne ni moom moo di mbir bi nga xam ne lislaam sonné na ci
pour nit ki dem takki soxna wala pour soxna si jéem a góorgóorlu pour am borom kër lislaam maanaam biñ ko xoolee dafay soññee nit ki nga xamee ne dafa njaalu maanaam dafa teg ay loi ci nit ki nga xamee ne dafa sëy maanaam ci anam boo xamee ne ni dëppoowul ak lislaam maanaam teg na ci moom ay charte pour nit ñi daal koy mbugal ku njaalo zanitu zani fajlidu kulla wahidin minhumaa mi'ata jalda bu fekkee nit dafa njaaloo te amul borom kër maanaam dañ koy dóor téeméer li nga xam ne moom moo di téeméer yar bu fekkee dafa am borom kër boobaa dañ koy dóor li nga xam ne moom moo di lan dañ koy raj maanaam dañ koy def li nga xam dañ koy rey kon l'islam bu fekkee ne dafa wax ni nit ki maanaam bu mu fen daf koo soññ ci muy wax dëgg bu fekkee ne nit ki maanaam dana ko bul taayal daf koo soññ maanaam ci pour muy farlu léegi nag bu fekkee nag nit ki daf ko wax ne ko maanaam bul njaalo kon lim koy soññ maanaam pour mu dem takki soxna kon yaakaar naa boobu mooy ñeenteelu mbir bi mu nekk loo xamee ne lu am solo la ñeenteel bi nga xamee ne lislaam soññal na ko ci li nga xam moom moo di lan takk soxna muy xoolee lislaam ci boppam dafa woyofal li nga xamee ne ni moom moo di lan sëy du jëm ci wàllum can ak yu ni mel xam naa sax am na bunt buy ñëw joo xam dafa jëm ci wàllum can dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax a baax a baax kon lislaam soññee na bu baax ci woyofal li nga xam ne moom moo di can pour nit ñi mën di takkante bu baax a baax a baax a baax kon ñeenti mbir yooyu ñeenti tomb yooyu noonu lislaam soññee na ci maanaam moom mooy li nga xamee ne ni lislaam bokk na ci li tax lislaam soññee nit ñi pour ñu dem di def li nga xamee ne ni moom moo di lan maanaam takk soxna dégg nga wax kon yaakaar naa lu am solo la te lu mat a bàyyi xel la kon nañ dem takki soxna sama gars yi nañ dem takki soxna ndax lu am solo la lu am fulla la ci lislaam ci biir téere bi lii benn question la boo xamee ni nit ki daf ko posé da ngaa wax dañ koy wax na ko man daal ban ci fan la ñuy mujj bu fekkee ne nit ñi dañoo bañ a dem takki soxna bu daa koy tontu daan na ko istimaara xanaa war ngeen ko xam benn comme genre recherche la ñuy def boo xam ne dañuy wàcc ci mbedd mi bu ñu wàccee ci mbedd bi yor micro yi di laaj nit ñi di leen laaj léegi bi ñu defee recherche yooyu noonu ñu ngi ko defee fi nga xam ne moom moo di lan Paris bi ñu demee ba Paris def fa li nga xam ne moom moo di recherche yi ñu xool bi ñu xoolee dañoo gis ne Paris ci boppam dañoo xool ne ñoom duñ takk maanaam ñi ëpp ci li nga xam ne moom mooy foofu duñ takk ba loolu lu leen yóbbee ay gàllankoor yu bari ñu gis si maanaam bonte gi fa am ñu tasaaroo foofu noonu gis nit ñi di xaru dégg nga wax ji ak yenn feebar yoo xam ne dafa am loolu li ko waral moom moo di lan maanaam duñ takk soxna tey recherche boobu ba tey maanaam dafa wane ne buñ xoolee Paris ci boppam moom moo ëpp foofu li nga xamee ne ni moom mooy ay màggat Europe maanaam bu ñu xoolee foofu moom mu ëpp li nga xam moom moo di màggat ci biir loolu nag ci la duwal yu bari ci li nga xam ne moom mooy ci européen yi ñuy woo nit ñi di leen defal pour takk soxna mais ñuy dem takki soxna pour ñu mën a jotaat li nga xamee ne ni moom mooy seenu shabab yi maanaam ñu am ci société bi nekk ñoo xamee ne ni day nekk loo xam ne day doon ay xale waaw ci biir loolu ci lañ sosee li nga xam ne moom mooy ay markaz centre yoo xamee ne dañ fay jàngale wàllum sëy ñu fexe ba nit ñi maanaam di mën di takk soxna pour ñu mën a am li nga xam ne moom moo di leen ay tuut tànk kon yaakaar naa xool leen jëf ci l'islam li ñu digal ñoom variens yi daal koy bañ a def léegi xool ñun maanaam ñun jullit li ñuy def boo xoolee Afrique moo ëpp ay tuut tànk moom moo ëpp ay tuut tànk fii nii Afrique rawatina fii Sénégal xam ne dañuy takk sax ba ñeent ak jullit yoo xam ne jullit dëkk jullit yi ñoom dañuy takk bu baax boo xoolee kon tuut tànk yi ëpp soxna kon foofu li muy wane rek maanaam moom moo di lan l'islam soññee gi nga xamee ne soññee na ko maanaam ci li nga xam moom moo di takk soxna ci biir loolu am na benn jàngalekat boo xamee ne ni américain la ci université américaine lay jàngale moom day wax ne dañoo war a forcer nit ñi maanaam pour ñuy takkante maanaam dañoo war di forcer nit ñi pour ñuy takkante waaw yaakaar naa kon lii yëpp européen yi di ko joxe ba Allemagne sax boo fa demee ñoom dañuy def ay centre pour jàngal nit ñi ni ñuy sëyee dégg nga
defar ay wazir maanaam ay ministres yoo xam ne day jëm ci wàllum famille nuñ koy yoree ak nuñ koy defee xeet bi noonu te buñ xoolee digle yi yëpp ak yii nii l'islam moom moo leen ci jiitu foofu moo leen ci jiitu foofu kon yaakaar naa ñun dañoo war a bàyyiwaat xel bu baax a baax ci jàngalem diine l'islam ak ni l'islam soññee kon yaakaar naa li lu am solo la ñu wàcce foofu kàddu yi rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh si yeneen jotaay incha allah taala